Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa halul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ya himmati sayqi ahdari lana bi'asal mahdari wal tahtafi bi nasratin taati lana bi safar. ñi ngi yemoon ci ba tey ñi ngi ci ruuhul adab bàyyi ne faqata on li seyqi aqawama wa al yaqu min al muridi henda man aqala la taltafit li xayrihi fi l alami wa kun kama law kunta duna alamin fa laysa lil muridi xayru sawali ma rasul ismu mawla wa al ismu mawla ali ma dama khayru bi qalbin la yanalu ma'rifatul mawla aqulu bi tijali kon wakun ma sayqi dawa man tarbahu wakun muhiban wa miqan fatulu bi qadri ma tuibu tanalu amdaduhu falqamu asaqaru anfiq tariqan talidan fital biridahu badir in asara tusib warda sayqaka wala abkaka lakinnahu li khayri qad hadaka bayni faqata li sayqi njumteeg sëriñ bi aqawam moo gën a jub wa al yaqut moo gën a yella minal muridi ci dëggu muridi de en dama naa xel ci ñi nga xam ne ñi nga ci ñaam xel nag moo tax muy waa de li lay xamal loolu mooy taalibe bi sëriñ bi dafay tibbee ci géej ak xaqiqatu taalibe bi di doxee ci géej ak sariatu de loolu na boo ko bëggee xam mooy xolal xudra ak yonent yàlla Musa keroog bi nga xamee ne xande nañ ñoom ñaar kii mu ngi doxee ci jéegoob xaqiqa kii di joxee ci jéegoob sariatu de moo tax bi xudar demee kim njëkk a dajeel maanaam gaal gi nga xam ne ci lay njëkk a dugg biñ duggee ci gaal gi ñu dem ba war a wàcc mu dal di dajji gaal gi maanaam saboté ko lu ko Musa wax yow ñi nga xam ne ñi ngi dugg ci suñu gaal fayuñu leen ñëwaat ci war leen nay wax jërëjëf yow ngaay saboté seen gaal gi mu ne ko nag taalibe nag waxoon naa la boo àndee man bul ma laaj dara de na nga noppi rek fekk firi lu ma la bul ma laajati ñu dellu doxati tuuti mu fekk ay xale yuy fo mu dal di jàpp benn xale dal di dagg doxam dagg boppam mu ne ko mu ngóog xale boo xam ne deful la dara nga jël romb ko rek jël sa paaka dagg bopp mu ne ko waxoon naa la bul ma laajat ci dara de boo àndee man dangay mën a muñ ànd ak man mu dellu ànd teeg moom ñu demaat ba ci benn bâtiment benn kër ñu dugg ñaan ndox ñaan lekk ñu bañ na duñ leen may mu ne ñi génn bi ñuy génn dal di gis bâtiment bi nga xam ne mu ngi bëgg daanu ko dal di teg ay bagaasam dal di wax Musa ne ko kaay jàppale ma ñu jubbanti miir wi bañ ko jubbante ba pare mu ne ko kanaa danañ laaj nag fay comme ñun dugg nañ fi ñaan luñ lekk ñi bañ na duñ ñu may kanaa nag dañ ñu jox fay di mu ne ko fa sa firaqu bayni wa baynaka lii nag mooy sama tàqali ko yow de loolu loo ciy jàngee mooy ne taalibe ba àndeeg sëriñam maanaam na topp sëriñam rek te déglu ko de su ko defee lépp lu ko lënt su ko laajee moom dana ko leeralal de waaye nag bu mu ko imposé ak laaj du benn bu ko defee nag ci la ko nag Musa yonente ci la ko xudar nag doon firil de ana lu ko xudar wax mu ne ko gaal gi nga xam ne moom laa doon saboté dajji peinture bi nga xam ne moo nekk ci moom di ko saboté pour ñaawal ko doon na yàq ma mook ci tax ma doon na yàq ma taxoon a jóg waaye dafa am benn buur bu saay boo xam ne mu ngi nekk ci pegg tefes gi bépp gaal goo xam ne
maanaam dafa rafet rek bu ko gisee dana ko nangu ma sabote gaal gi ba nga xam ne bu ko gisee du ko soxla te du tee gaal gi xale yi ci nekk seen waajur wu góor dafa génn àdduna seen yaay rek lañ fa dese moom la ñuy faraatu pour luñ dundee bu ko defee ñoom du tee ñu mën a ma faraatu ci loolu de muy benn. mu ne ko beneen bi ci de mooy xale bi nga xam ne ren dinaa ko mu ne ko ñaari waajur yi ñu baax lañ ay julli lañu ñu gëm yàlla lañ waaye xale bi bu màggee ab yéeféer lay doon te bëgg xale bi bëgg goo xam ne suñ màggee danañ ànd ak xale bi ci li nga xam ne moom la xale bi gëm te boobaa buñ dee ci loolu weddi yàlla te boobaa safara lañ jëm maa xam ne xale bii amagul bàkkaar su ma ko reyee aljana la jëm te boobaa seen waajur yi danañ mën a continuer ci ngëm yàlla gi nga xam ne ci lañ nekkoon de muy ñaar mu ne ko ñetteel bi mooy bâtiment biir bi nga xam ne moom lañ jubbanti dafa am xale yi fi nekk yoo xam ne seen waajur yi ñu baax ñaari waajur yi ñu baax la ñoon de bàyyi leen fi woon benn kansu benn coffre-fort bi na ñu ngi ko sulaale woon ci fondation bi te bâtiment bi dañ ko fee defoon ngir bu xale yi màggee man koy jël te xale yi màggaguñ tollaguñ fuñ koy war a mën a jëlee sa bâtiment baa ngay bëgg daanu te bu demee bâtiment bi bu daanoon nit ñi danañ ko gis jël coffre-fort bi te bon xale yi perte loolu moo tax ñu recorté ko pour ba nga xamee ne ba ñuy màggee ji man ko fay fekk de xam nga ne kii fi mu doon gisee ak kële fi mu doon gisee ñaar yooyu duñ benn de moo tax bàyyi ne faqataw li sayqa aqawma waali yaqu min al muridi handama naqala kon daan jumte sëriñ bi moo gën a jub moo gën a yella ci dëggu murid bi ci ñi nga xam ne ñaam xel lañ de laa taltafit bul gestu li xayri keneen fil aalami ci aalam bi wa kun na nga nekk kama law kunta doona alamin comme keneen nekkul ci aalam bi de yow daal boo bëggee jëriñu ci sëriñ bi na nga nenal ñëpp rek na mel ni kenn nekkul ci aalam bi kur sa sëriñ de boo ko gisee boo ko defee da nga jëriñu de fa laysa lil muridi déet di ñeexal taale bi xayru saawali keneen ko xam ne dana méngoog moom maa rasul saawali kurut maanaam kurut sëriñam maanaam Seexu Tijaan maa rasul ànd ak yonent bi suma mawlaaw topp borom bi ali kadaaji kowe de moom daal na topp rek ci waa ji kim topp mu topp ci comme topp rek de su ko defee nag bu fekkee ne topp def nga loolu rek da nga jëriñu de mu ne ndax bul gestu keneen ci alam bi boo gestoo keneen rek mën ngaa gis leneen te mën ngaa yàqule de waaye nag mu ne maa daama feeg mu ngay saxal xayrum keneen ba xel bin ci xolam laa yenaalu du mën a am mukk maarifatu mawlaam xam yàlla aqulu maa wax lii man bàyyi bi itti jaalin maa ko wax ci kowre fekk yaa ngay saxal leneen keneen ku dul sëriñ ci mën a mu ne doo mën a am xam yàlla de bàyyi ne kun na nga nekk maa say xii di ànd ak sëriñ bi daa man toujours tarbahu ci nga amee bu na fedde wa kun na nga nekk mooy ban dee ko xam ne ku bëgg sëriñ bi nga lay doon waaye mi xen bëggeel goo xam ne gu xóot lay doon fa tus ci loolu ngay taxee de ban na boo ànd ak sëriñ bi bul tricher waaye na nga ko bëgg te bëgg gu na nekk bëgg gu dëggu ndax bëgg gu dëggu googu mu ne ci ngay mën a amee bu na fedde mu ne bëgg googu ci ngay mën a amee bu dafee de ban nag ba àndee sëriñ bi na nga góorgóorlu ba rafetal sëriñ bi de ànde googu nga ànd moom te rafetal ko bëgg googu nga koy bëggeel te mbëggeel gi nekk mbëggeel gu wóor mu ne ci loolu ci ngay mën a amee bénéfice de ci mu loolu ci ngay mën a taxee de ndax lan bi qadri ma tuhibuhu comme ni nga bëggee rek te naa la am daa doo noonu nga amee tëbam de fal xaw wax nañ fal xaw asa xaalu mu ne gaa yi wax nañ loolu de gaa yi nag buñ ko waxee mooy sufiyanke yi mooy borom mooy sufiyanke yi mu ne ñoom ñëpp loolu lañ wax de ni nga bëggee rek noonu la la yàlla joxee de bi xadri ma tuyibu te naa la am daa doo ni nga bëggee rek noonu ngay xamee de kii ñëw ci sëriñ bi kii dafa ñëw ci sëriñ bi andi ale kaas kii ñëw ci sëriñ bi andi ale pot kii ñëw ci sëriñ bi andi ale paan kii ñëw ci sëriñ bi andi ale bërigo kenn ku nekk la nga andi boo ñëwee rek noonu la sa mbëggeel toll noonu lañ lay joxee de kon naa rawante bi yëpp ki la gën a bëgg rek moo lay moo ku la raw rek moo la rawee ci gën laa bëgg de moo tax bàyyi boo demee ci maanaam boo demee ci bismillahi askurul murida mu ngi cay wax naan ni lu wasidum bi qadri siddiqi kullu murid wa bi qadri sawqi kenn ku ci nekk joxe ko kem ni mu bëgge ak ni mu dëggoohee joxe ku noonu de bon nag yàlla nañu yàlla may mbëggeel moo tax bàyyi ne bi qadri ma tuyibu comme ni nga bëggee te naal am daa doo noonu nga amee ay tëbam de
fal xawmu haasa qaalu mu ne gaa yi wax nañ loolu de kon nag lii feeñal mbëggeel mooy lan mu ne anfiq na nga séddale tarifan sa xalal ju ràpp taalidan ak xalal ju bees fi talabi ridda ngi sàkk ngërëmal sëriñ bi waaye nag baadir na nga gaaw in asaara ndem junñi nga tusum na nga gaaw jëf loolu de dafa am benn waaye bu ñuy wax dafa am benn sufiyanke dafa toog di jàngal ay taalibeem mu toog ba mu yàgg rek mu ne man de téere sàngam bu subaa danaa wax diw sàngam mu sottil ma ko de bindal ma ko de benn taalibe dal di ko dégg rek moom dal di dem wuti kayit fexe ba maanaam téere bi nga xam ne moom la doon bindulu téere bi nekk na ñetti xaaj waaye fexe na ba bind benn xaaj bi waaw dal di ko jox sëriñam mu ne ko lii nag mu ne ko kira bi ma déggee ngay wax naan bu subaa di diw sàngam danaa ko wax mu bindal ma waaw téere sàngam ma xam ne téere bi ñetti xaaj la fexe naa ba bindal la benn xaaj bi de ci loola maqaama yu mu yëg ci maqaama woo la ko amee de dégg nga moo tax mu ne nag na nga joxe li nga xam ne moom nga am ci sa alal ju ràpp mbaa noonu li nga juddu fekki ko ak li nga xam ne yaa ko liggéeyal sa bopp yépp na nga ko dépassé ngir xam ngërëmal sëriñ bi de mu ne baadir na nga gaaw in asaara ndem junñi na bu junñee rek gaawal nga def loola de mu ne nag bu ko defee nag mu ne ndax lan waar dina nga gërëm sayxe doon na nga gërëm sayxe ko sa sëriñ wala ab kàkka donte daf lay jooyloo laakin noo li fi nekkee ndax lan xan xaddaaka moo la jubal li xëri ci yiw de di nga ko na nga gërëm sëriñ wi ndax li fi nekk kat moom moo la jubal ci moo la jubal de ndax lan mooy ki nga xam ne moo la génnee ci lëndëm dugal ci leer de su fi yank yi dañoo wax ne ki la xamal benn xaraf mu ne kooku moo la moom ñu ne bon nag ki la xamal yàlla bon ana lan la doon ci yow kon kenn xamul lu doon ci yow de waaye bon kay ñun bàyyi comme ki la xamal benn xaraf moo la moom waaw bon nag ki nga xam ne moo la xamal yàlla bon lu mu doon ci yow kenn xamul lu mu doon ci yow de dafa am benn sëriñu imaamul Junaydu sëriñam da ko yónni waajuram yónni ko mu bàyyi maanaam yónni waajuram dal di demal sëriñam waaye bi muy ñëw mu ngi wax naan man de xam naa li ma def yàlla naa ci xam dara sama waajur yónni ma suma sëriñ yónni ma bàyyi sama waajur di demal sama sëriñ ca xelam kan la ko doon wax bi mooy ñëw rek sëriñam na ko ankayre imaamul Junaydu danga ca xam bénéfice ji ndax ka sa waajur saahir man na lay fegal safaraaw àdduna waaye moom lay fegaraaw àllaaxira de waaye sa waajur baatin nag moom dafa lay fegal safaraaw àdduna ak safaraaw àllaaxira misaal mi ma ciy joxe mooy lan dangay gis sa doom muy def loo xam ne lu duur noonu la mu wóor na la li mooy def duur noonu waaw mu xam problème nga jëlal ko avocat di ko layal naan lii dañ ko koy tuumaale waaye defu ko de sëriñ bi nag day fexe moom ba loolu nga doon def mu génn ci sa xol bi dootoo ko defati allahumma salli ala sayyidina wa sallam atam li cheikh yi njuumteel sëriñ bi akama moo gën a jub wa ali yaqut moo gën a yella menal muridi ci dëggu taalibi bi inde man xaqala ci ñaam xel nag laa taltafit bul gestu li xëyri yi keneen fil aalami ci alam bi de yow daal sa sëriñ bul gestu keneen ci moom de ndaaw ndax gestu googu ngay gestu man naa xam nga gis leneen loo xam ne lu yàq sa xaatir la de wakkun ka mu ngi mel ne rek taalibi daal ak sëriñam dafa mel ne jigéen goo xam ne mu ngi sëy de jigéen gi nga xam ne mu ngi sëy dépasse su jëkkëram bu mu ko xeeb lu ko jox la na ko doyloo di nga ko waaye bu demee ci marché ba ku yor peñam mu xool li nga dugg bu waa mën naa dem ba xeeb ci sëriñam jëkkëram te bu xeebee jëkkëram dootu jëriñu ba pencam yàlla de moo tax mu ne laa taltafit bul gestu li xayri keneen fi xaalami ci xaalam bi de wakkun na nga nekk kamaala kunte comme keneen nekkut doona xaalamin ci xaalam bi de kurut moom ci xaalam bi moo fi nekk waaw fa laysa lil muridi xayru saawalin mu ne bu mu xam kenn ko xam ne waaw mu ngi àndaaleeg moom de wala mu ngi méngoog moom luru yonent bi sa luru Seexu Tijaani maa rasule ànd ak yonent bi su ma mawlaa topp borom bi alxali kadaaji kowe maa dama fekk mu ngi saxal xayrum keneen bi xalbin coxalam laa yenaalu du mën a xam maarifatu mawlaa
xam yàlla aqulu maa wax lii bii tijaal ci koolaa ko wax man bàyyi wakun na nga nekk maa say xijaanda sëriñ bi dawaa man toujours tarbawu ci nga amee bénéfice wakun na nga nekk mooy ban ku bëgg sëriñ bi waa me xam bëggil gu xóot fa tuf lii ci loolu nga amee bénéfice de ci loolu ngay taxe it di bi xadri ma tuyibu comme ni nga bëggee rek te naa lu am daa du noonu nga amee tubbi sëriñ bi fal xaw ma wax na xaasaalu fal xaw mu gaaya a xaalu a wax nañ xaasaalu de bàyyi mu ne anfiq séddaleel tarifan saalal ju ràpp taalisan ak saalal ju bees fetal biri daaw nga sàpp ngërëma sëriñ bi baadir na nga gaaw in asara ndem junji na tosim na nga gaaw def junji ba ne warti na nga gërëm sa xeke sa sëriñ wala ab kaa ko donte dafa lay jeeloo laakin noo li fi nekk xata daa ko jubal na la la xayri ci yiw de allahumma salli ala sayyidina